nga indi 4 fois la population pénale bi waroon a nekk foofu. xaw ma ndax remarqué nga loolu. waaw c'est une surpopulation. 4 fois la. donc et puis loo indi nga problème mu surpopulation. ak condition de détention. xam nga wax nañ du ñu tabax kaso xam nga sénégalais yi baax na ñu leen di jox aussi la bonne information. d'abord li ñuy jëkk a jooy mooy la séparation des pouvoirs ku leen ko wax rek xamal ne mi ngi leen di nàmpal meew moo xam ne xamu leen fu mu jógee. elle n'existe pas. Première chose l'exécutif président Macky Sall mooy nommé magistrat yi. waaw mooy yokk seeni salaire. dëgg la jox leen oto yu baax dagg terrain yu baax yoo xam ne ci barab foofu baax na pour ñu ne fa. ana séparation. xam nga ko demoon. bi ci topp mooy assemblée nationale. ana éthique naxee. ana déontologie. non c'est comme ça que ça marche. En fait il faut qu'on dise aux Sénégalais ce qui se passe réellement. c'est vraiment assemblée nationale. député bu fi toog danaan man ci pencum ndaw réew mi laa toog ban pencum ndaw réew mi. fan la assemblée juddoo est-ce que sénégalais xam nañ loolu. la première assemblée est née après la bataille de Bouvines en 1215 en Angleterre. ay nit yoo xam ne dañu am doole ay commerçants ay hommes d'affaires ñoo dajaloo taaj Jean sans Terre le roi d'Angleterre le dernier fils Plantagenet ne ko alaaji dangaa xeexi woon ñàkk fi ngay jëlee xaalis léegi ñun rek ñoo ci sës léegi nag ni ñuy def mooy lépp looy dogalati da nga ci waxtaan ak ñun bañ juboo actuellement ba fii may wax ak yow nii ci la assemblée juddoo ba fii may wax ak yow ces gens habitent à la City de Londres su fa reine d'Angleterre bëggee dem day demander autorisation au maire de la City am nañ fa actuellement benn député boo xam ne mës na xuloog premier ministre Angleterre na ko naa la won ne maa yor réew mi assemblée bii du pencum ndaw réew mi bu fa Macky Sall tey bu bindoon projet loi pour mbéj nit comme daje rek mbéj la mais projet de loi boobu du jàll day jàll léegi voilà kon nag nañ bàyyi loolu te teg ko ci suuf li ci topp mooy li ñuy wax naan duñ fi tabax kaso mais est-ce que yéen yàgg ngeen dégg ñu ne benn régime du fi tabax kaso ndax nee nañ ku ko fi jëkk a tabax yaa fay jëkk a dugg gëm nañ ko ñoom loolu lañ ñu gëm parce que duñ tabax kaso mais dañ ko waxal Mamadou Dia. voilà loolu la ñu waxal Mamadou Dia. bi ci topp moo tabax kaso moo tax moo mooy nit ki ban processus lay topp ba dem kaso sëriñ bi sénégalais yi ak homme de tenue y a problème conditions yi ñuy arrêté nit xam nga man damaa yàgg seetaan film vous avez le droit la ngay njëkk a dégg vous avez le droit de garder le silence. mais gis nga bés bu ñu la jiiñee dara premier droit bi ngay perte mooy ce droit même de garder le silence ce droit d'avoir un droit da nga koy perte ñaata nit sous la coup des tortures ñoo fi avoué loo xam ne defuñu ko wallahi yaa ko sàccuma ko mbéj mi dal mais ñuy dóor ba nga ne andi leen kayit yi ñu andi nga signé ne maa def lépp ndax bëgg a noppalu. ndax bëgg a noppalu mais loolu tant que jeexul ci réew mi surpopulation pénale bi du fi jeex parce que nit nag am na droit ne man liñ ma jiiñ defuma ko waa ji di wax ak yow ak respect parce que bu dee France waa ji danaan la xoolal bu la neexee wax dëgg bu la neexee fenn soo waxee dëgg suñ demee parce que fii luñ mën a prouver rek ci lañ lay àtte soo waxee dëgg su fekkee dem nañ ba prouver ne yow def nga bu boobaa wax gi nga waxoon dëgg day tax juge bi rafet njort ci yow donc day am lu mu def ci clémence bu fekkee da ngaa fen day gën a aggraver sa cas mais nag ngay wax ak sa sago ñu bàyyi la nga toog di wax mais fii dañ lay dóor ba nga dee nga ne maa def mais loolu Ceddo. waaw bàyyil ma continuer rek am na solo ok allez-y. léegi ñu defeere nit ki au parquet yóbbu ko rëbës xam nga léegi wax nga fi ay mineurs yu nekk rëbës yéen a ngi fàttaliku ne daaw jëm am na ñaari booy yu mineurs yu ñu fa yóbbuwoon par erreur ñu dee fa nguur gi seen ñaari famille yooyu ku ne 2 millions lañ leen jox par erreur lañ leen fa yóbbu te booy forbee lañ waroon dem yaa ngi wax léegi booy libanais boobu ñaata at la am 17 ans 17 ans rëbës du place am donc yooyu déjà day am c'est-à-dire population pénale bi kenn ku ne fa nga war a ne nekkoo fa boo et puis tant que yaa ngi doon nit sa bopp jëm kaw sa tànk jëm suuf ba ngay dee da ngay am ay àq ak yelleef nga rey nit nga violer nga sàcc nga triander nga détourner maison d'arrêt et de correction la am na ci ñoo xam ne dinañ fa jaaree ñu tegaat leen ci ay raay ñu dugg dans la société dem ba ñu fàtte ne am nañu passé carcéral Sénégal nag sawaay lépp loo xas a sikkee dañ la koy fàttali ba yowmal xiyam est-ce que xam nga sénégalais du jéggal nit boo xoolee léegi nit day dugg ci wàllu politique wala mu dugg feneen rek ñu commencé di sulli ji ay mbóotam dëgg la waaye naan sawaay xoolal daan na 15 ñaari tali di wax yoo xam ne
da lay wóor ni lii du argument lii du respect ci doomu aadama du àq du yelef ba ci sa biiri mbokk nga génn kaso am na ñoo xam ne seen mbokk yi musuñu leen seeti kaso am na ñoo xam ne seen mbokk yi bañ duggee kaso ba léegi bàyyi nañ leen am na nag gis nga kaaw dof yooyu ngay wax dama am benn mbokk boo xam pénitentiaire la dafa ñëw Rebeuss premier jour stage am mu fekk fa benn cousin am boo xam ne seen famille dëjaloon nañu parce que dañ jàppoon dafa dof ndeke waaj dafa tàggoo xelam xamatuñ fu mu ne pour ñoom dee na bi mu duggee dafa yuuxu daw génn te fekk booy bi mi ngi ci jeel bi mais booy bi dof la li ngay wax ñaata dofa ne ci kaso bi parce que nit même bu fekkee day dem ba bu demee àll lekk ko kooku soxlaatul këyit ban këyit ngay soxla pour loolu ban loolu pénitencier yi bu ñu defee rapport jox ko directeur maison d'arrêt bi mu jàllale ko fa mu ko war a jàllale kooku dañ koy ba am na loo xam ne jarul procédure ak yelleefu doomu aadama dafa am fu mu tàmbale am fu mu yem jaay doole bi nag door a ñëw yow xam nga ma yow naa la yar woo léegi nit mu jël si la ñu dóor la ci kaso bi may bàkku maa ko duma maa ko nangam ak leneen boo yoree xaalis est-ce que yow Rebeuss xam nga gars yi dañuy jënd ay chambre yu baax dañ fay jënd chambre yu baax condition de détention yu baax da ngay def xaalis pour am ko la plus récente de cette activité naa la yar wala naa la noppaloo Cheikh Oumar Diagne ba pare li nga wax effort yi état def mënul feeñ parce que tey bu fekkee dañoo budgétiser kaso Mbour bi pour 400 personnes même si on met le maximum du budget jox leen ko mu def 4000 personnes nan lay feeñee du feeñ c'est-à-dire on devait avoir de 0 à 400 détenus yu ñu war di entretenir correctement ñu def budget maximum bi pour 4000 détenus nit ñi ci kaso yi ay nit lañu buñ faatoo lu ñu mën a doon it ay nit lañ dañ leen di suuli ci armeel yi moo xam ay julli lañ moo xam ay catholique lañ kon nit amul benn moment ci dundam bu mu war a ñàkk ay akam ak yelleefam waaye buñ ñu nax waaw di ngay ñëw ci cas bi incha allah damay jël ki nekk ci ligne bi bu ko defee Moussa Habib pour la réaction des internautes Oustaz Abdoul Aziz Rakhou Astou comme ñun dañ doon déglu professionnels yi. Juste encore une chose Khadija elle a fait un rapport en 2019 sur les conditions de détention elle l'a déposé au ministère ba léegi amu ci nouvelle te dafa dem wër kaso ya Dakar fu ne dem na fa gis ay cas yu ne def rapport def lépp def thèse am déposé ko ba sànq ba suba ci ngoon